tey gis ngeen fii ñu ngi ci Grand Théâtre ci référendum bi wala noonu tey nag ñu ngi ci entre porte d'entrée bi gis ngeen nit ñi ñu ngi nii taxaw te dara yombul tey gis nga tey dara du yomb ci sañse Moussa dama bëgg a jëlal ma public bi yëpp comme ça ñu gis ni ñu taxawee jëlal ma public bi yëpp